yéen a ngi seetaan Labyrinth TV léegi bi ma toogee di déglu xasida yi day daw yaram lool ci boo xoolee ka ko doon bind moom fa mu ko doon binde ni mu wéete woon moom mi nga xam ne moo waral lépp waaye tey xoolal ñi koy jàng nga xam ne jataay bu yàgg bi rekk day diis ci ñoom loolu du ak ñàkk pëstéef ci ñoom waaye day tegtale ne rek sëñ bi jàmbaar la sëñ Tuubaa kiiwaan la sëñ bi amul moroom kiiwaan la waaw te yëmutoon ci bind gi waaye da ko doon bind di ko jàng sëñ bi ni mu ko doon bindee noonu la ko doon jànge mas naa dégg kuy jàng xasiida ak Mawaahibun Naafi' sëñ bi di ko déglu si nga xam ne dadaa toll ca bit di ko jàng waaye sëñ bi da koy jaral ñëw ba ci wetu seng yi di ko déglu ba mu defee ab diir sëñ bi laajte ndax kenn xam na ko fi ñu ne ko ku ñuy wax Mat Siise la Mat Siise sëñ bi ne nañ ma ko wooli bi mu ñëwee sëñ bi ne ko ana foo déggee daaj boobu nga doon jàng mu ne ko daaj boobu de Mbàkke ci yow lañ ko déggee sëñ bi ne ko waaw noonu de ci malaayika yi lañ ko déggee daane ko ndax man nga ma ko fiy jàngal si mu nangu ko sëñ bi jox ko ndigalul mu di ko jàngal si sëñ bi daal ne maa ngi sant yàlla bu baax ndax xasiida yii de fa ma ko doon bindee ba ma koy bind dama daa def lu ma yendoo bind bu goon jotee ba dootuma gis ndax lëndëmaayu barab ba damay takk sama ndigg di jàng li ma yendoo bind daane waaye li ma ci sant yàlla de bokk na ci bi ma ñëwee fii damay toog ba yàgg ma dégg kenn kuy jàng ca daajoo yi ma doon jàng foofa kon loolu tegtalu ne moom daa boole woon ñaar yépp la boole gi mu ko boole woon it yëmu ci moom sëñ bi waaye xasiida yi ci jëm boppam maanaam sëñ bi day mel ne xaal la woon ci moom maanaam sëñ bi ni xasiida di def murid yi di ko def malaayika yi di ko def malaaka yi yanu xaras di ko def aras ci jëm boppam ba ma nees naa wax sax di ko def rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam noonu la doon def sëñ Tuubaa mooy da ko daa yëngal xam nga xasida da nga dégg foo xam ne sëñ Tuubaa day wax ne addaxaka rabbi ya rasulallahi bi xattiyal moxsi aduwallahi yàlla reetaan doona rasulullahi ci sama mbind te yàlla kum reetaan doo nga ree kon day mel ne xasida yi suñ borom da ciy bégal rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam sëñ bi sax day wax ne lépp lu ñuy jox yonente bi sallallahu alayhi wa sallam hadiya sama xasida yi moo ci gënal suñ borom kitaabati ahabu lil habibi min kulli ma yuhda ilal mahbubi lu ñuy jox yonente bi rek sallallahu alayhi wa sallam ci hadiya jox ko jàngal ko sama xasida yi maanaam xasida yi moo ko ci dàqal moo ko ci gënal moo gënal yàlla ñu di ko def kon bisi xasida yi lu mu gën a bari yonente bi sallallahu alayhi wa sallam gën a bég waaye nag ku ci nekk da ngay nangu da ngay nangoo dégg da ngay nangoo muñ ndax liñ ciy am ci zahir sëñ Tuubaa amu ko ci woon te liñ ciy muñ maanaam sëñ bi muñ na ci lu ko raw sëñ Tuubaa ba mu koy bind moom ci coono ak i tartar la ko doon bindee xasida yi ay xaaj la xasida yi njëkk sëñ Tuubaa di dem ci géej gi xasida yi sëñ Tuubaa di bindee ci géej gi ak yooyu ginnaaw géej gi daa topp dunduk sëñ Tuubaa xasida yi mu doon bindee ci géej gi nga xam ne mu ëpp lu ñuy jàng ku ne xam na ne sëñ bi ci mettit yu tar la ko doon bindee yoo xam ne neexut a waxtaane xasida yooyu lu ci bari it ay xasida jihaad la wala boog bu dul jihaad it xasida la yoo xam ne bi ko sëñ bi bind mi ngi ci melow suñ borom mi ngi jëflanteek moom ci melow jalaal jasabanil jalilu ama jaysasi jaawaranil jamilu ama jamsasi nga xam ne njalbeen gi bi sëñ bi nekk ci géej gi melow jalaal na suñ borom doon jëflanteek moom moo tax li mu doon daj li muy metti metti mu mel ne suñ borom yëgu ko ndax yàlla buy jëflanteek ak nitam ci anamu tàngoor melo woowu lay jëflanteek moom moo tax nit yàlla yi ñi ngi ragale yàlla ci meloo jalaal waaye ñi ngi koy bëggee ak di ko yaakaare ci meloo jamaal meloo woowu nag moom la sëñ Tuubaa yor ci bi muy bind xasiiday géej gi
moo tax boo jàngut xasiday jihaat it teewut yi ngay jàng day mel ne daa ànd ak aw tàngoor wala boobu boo koy jàng da nga ci yëg ay nattu yu lay dikkal. ñu bari nag loolu lañ dun mën a muñ mooy diggante bi mu leen di raxas ba muy set duñ mën a xaar mu raxas leen ba mu set mu duy leen bañ fees ndax diggante boobu da nga daj wala da nga dégg wala àdduna dana xat ci yow moo xam say bokk mel na ñu la jublootut wala waa àdduna mel na ñu la xeeb. Sëñ Tuubaa ba mu koy bind foofa la ci tolloon mas naa toog njaareem ci garab gi nga xam ne moroomu muritam moo koy tontu saaga ko moo koy génne ci yoon wi moroomu muritam da ngay gis murit bu yor dollu xasida di jàng moroomu muritam moo koy xas ne daa bëgg lu yomb dañuy nàngam ma ne kon nun dégguñu Sëñ Tuubaa ba tey. Sëñ Tuubaa mi boole woon sëñ Mbàkke Buso ak Cheikh Ibra Fall te ñoom ñaar kenn ku ci ne jàpp nga ne sa moroom lam nekk moo gën a wér li nga nekk waaye yow lii lañ la tànnal te ci ngay liggéeyale Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa mi yàlla boole lépp jox ko te ñun xajoowuñ lépp. Sëñ Tuubaa yàlla dafa boole lépp jox ko waaye ñun xajoowuñ lépp. Sëñ Tuubaa yàlla daf koo tënkul te ñun ñu bëgg koo tënk fi ne mu tënk gi mooy ñii ne lii rek a wér ñee ne lee rek a wér te sëñ bi lépp daa daje ci moom. sëñ Masamba bind na ci net lii Sëñ Tuubaa yi sëñ Masamba bind na ko nee na Sëñ Tuubaa dafa wax ne bi mu jógee jëm ci boroomam mboolem yoon yi jëm ci yàlla dafa baree ne nooyu mbindéef yi nee na yoon yu ndaw yi nag ci la wali yu yoon yi ci la wali yi di nekk wali yu ndaw yi yoon wu ci nekk am na buntu bu mu jàkkaar lool ca xadara ba buntu yooyee nag ca la wali yu mag ya di taxaw buntu boo ci jaaree tàbbi ca xadara ba wali wa nga jaaree ci buntam day am sañ-sañ ci yow maanaam sa kilifa lay doon. Sëñ Tuubaa nag nee na man sama borom moo ne ma cas ne ma tegg ca digg xadara ba te jaarilewu ma ci benn buntu mu ne ña fa nekkoon ñépp ci ay nit yàlla kenn ku ne wax ci saw làkk ne kii kan la ana kii mooy kan mooy yéemu nañ ci moom ndax kenn xamul fu mu jaar te mi ngi ci xadara bi. sëñ bi nee na waaye fa ajaabahum saaxibul xadarati yàlla mi boroom xadara ba moo leen tontu ne leen haada xalqullaahi kii day mbindeefum yàlla la wa yaxluqu maa laa taalamuun dinaa bind lu ngeen xamut. sëñ bi teg ci na li ko gën a yéem mooy nee na suñu borom daf koo xamal ne ko yow de may naa la yoon yépp ak buntu yépp fu ne sañ nga faa jaarale la sa waay. léegi xoolal loolu tax Sëñ Tuubaa di wax ne fa sirtu mutlaqan wa gayri kubila maanaam ku dul Sëñ Tuubaa ci gaañu baax ñi ci yoon yooyu nga xam ne dafa baree ne nooy mbindeef yi benn lañ la ci may wala ñaar wala ñett ab lim boo mën a jaarale say gaay moo tax ñu bari benn façon tarbiya lañ mën a tarbiya seeni nit. Sëñ Tuubaa nag xoolal yoon yi yépp suñ borom may ko nga xam ne mbindeef mu ne mën na laa jaarale yoon wu sa moroom xamul ñun nag ñu bëgg koo tënk kenn ku ne ca yoon wa nga jaar. ñii ne Sëñ Tuubaa wérd rek la daa jox gaañi maanaam mës sa àggale kenn te jox la wérd ku jàppul wérd wi doo dara ñii ne ku jëful jàngul xasida yi nàngam ñii ne xam-xam rek kay dara te lépp boo ci jubloo Sëñ Tuubaa mooy dara. Sëñ Ablaye Jaane bi muy doog a jébbulu bi mu ñëwee sëñ bi indi ko gànnaar maanaam jamono yooyu sëñ bi da koo féetale woon ci wàllu njàng mi da ko Sëñ Tuubaa féetale woon muy jàng rek. léeg-léeg gaa yi topp buñ ko rombee di ko tooñ yow de sa morom yëpp yi jàng ngay di liggéey nga nekk ci njàng mi rek ba mujj wax jooju xaw koo sonal mu ñëw ci sëñ bi di ko wax sëñ bi ne ko Abdoulaye Jaane mu ne ko Mbàkke mu ne ko fii jàng ak liggéey dara jëriñëwu fi ndigal rek a fiy jariñe kon murit bu nekk li am solo ci moom muy mu jéem a xam ak tànnam te sax ci te rafet njort ci tànnu kaneen waaye day am loo xam ne li feeñ mi ngi feeñ ci murit bi Sëñ Tuubaa jeexitalagut ci moom maanaam jeexiti Sëñ Tuubaa feeñagul ci moom li ma wax ne Sëñ Tuubaa ñaan na lu bari muritam yi yàlla def leen ñuy benn yaa rabbi jaalil muridina maa fi aslikal asimi wa chamlaj maa lij maa chamli ñëw na ca Taysiru Asir nga gis ci Matlabu Sifaay wajal saqirana yuwaxirul kabir wajal kabirana yuinu li saqir wajal xulubana ala tawaadudi bila tanasuxin wala taxaasudi wala taqaasumin wala tadaaburi wala tabaqudin wala tanaafuri xatta nasira muslimina xaasina lii Sëñ Tuubaa moo ko ñaan. léegi nag murit bu ne daa war a xool boppam ba xam ñaan gi nangoo na ci moom
bu nangoogul ci yow xamal ne du ci ñaanuk sëñ Tuubaa ndax sëñ Tuubaa nee na woon bala maa ñaan yàlla la ma yàlla di may ba noppi doog ma ne ñaanal. léegi kon boo yëgee ne yow ba léegi am na murit boo bañ yëgal ne ñaanuk sëñ Tuubaa gi nangoogul ci yow te bu boobaa ci yow la waaye du ci sëñ Tuubaa du ci sëñ Tuubaa loolu nit ki daf koy xalam dund xasida yi dund ko ñi ngi koy jàng léegi dañoo war a weesu di ko jàng waaye dañ ko war di dund te loolu mooy li ñu sëñ Tuubaa doon yar da nga gis fii murit boo xam ne maanaam day dëkk ak moroomu muritam ba noppi maanaam lu xorom moo ci am da ngay gis boo xam ne mën naa gis ab footballeur wala kuy nekk ci leneen tudd sëñ bi mu ne diw mi dama ko bëgg ngir li muy tudd sëñ bi te moom mi ngi dëkk ak nit ci ab koñom wala ci biir këram mu xam ne kii am murit la diwee sëriñam mu gis ko muy jàng xasida ba noppi mu bañ ko xam nga loolu da ngay xam ne lii maanaam pexe seytaane la loolu nag bokkut ak li sëñ Tuubaa bëgg ci nun li tee ñu ànd ñun murid yi li tee ñu ànd du ci sëñ Tuubaa ci nun la ndax sëñ Tuubaa liy tax ñu ànd lépp def na ko ñaan na ko te boromam nangul na ko waaye ci suñuy jikko yiñ bëgg a ànde moo tax mënunoo ànd waaye buñ delloo ci jikkoy sëñ Tuubaa rek mën a ànd murid bu xool moroomam mu gis ko muy jëf lu muy xeeb na xam ne jëmm ji la waaye ruuga sëñ Tuubaa tànnoon xeebuwul boo xoolee ruuga sëñ Tuubaa tànnoon ca yow ma alastu ja da nga mën a wormaal sëñ Tuubaa ci jëmm jooja murid bu ne noonu rek la war a def mooy wormaal sëñ Tuubaa ci ruugim tànn jëmm ji nag sëñ Tuubaa nee na woon sunu borom falaa tuwaaqisuhum bimaa laa yanqusu wa lahum habbi lladi laa yanfa'u bu leen jàppee yii ñuy def ndax nee na ko woon lan quluubuhum laysa tamilu abada seen xol yi moom du jéng mukk jëm ci fudul yow waaye nag seen cër yi moom yaa ko bind ci suufee moo tax ci suufee rek lay dellu kon nañuy sàmmante war may sëñ Tuubaa ci suñ biir ñu yëg ne toolu sëñ Tuubaa bi dafa yaatu waaye nag kenn ku ne xam ne boo yaatuwul sëñ Tuubaa moom yaatu na moom ki nga xajoowul sëñ Tuubaa xajoo na ko moo tax daan naa wax ne man de ku sëñ Tuubaa rus sa tànn rusuma ànd ak yow ak koo mën a doon te rafet jot rek moo ci war am ni mu la wóoree ci sa bopp ne xam nga ci sa bopp loo xam ne bu ko sëñ Tuubaa xooloon du la tànn yow waaye wóor na la ne jàpp nga ne bëgg nga sëñ Tuubaa te dëgg la ci yow jàppal ne léegi kee ngay gis li muy sikk moom it bëgg na sëñ Tuubaa te dëgg na ci moom te sëñ Tuubaa ko tànn sëñ Tuubaa defar nu moo tax mu boole nu ay malade yu bokk nekk ci benn hôpital ba noppi ne duñ fa bokk nekk day mel ne dañoo nëmut a faju mooy sëñ Tuubaa mooy médecin bi nga xam ne moo dajale malade yépp war leen a faj ba noppi malade yi ne ñun moom kee tawatam ji du ma dëkk ak moom kee tawatam ji du ma dëkk ak moom kon day mel ne dañoo nëmut a faju kon yu mel noonu mag ña meluñu woon noonu sëñ Daam Abdourahmane Lo ak sëñ Cheikh Ibra Fall ñi leen xam ne néew na nga mas leen a gis ñu joxante loxo fuñ masaa gisante ñoom ñaar kenn ku ci nekk boo tuddee sa morom kii du Ibra Fall kii du Abdourahmane dañuy daw songoo kenn ku ne yëkkati sa morom taf ko ci sa bopp noonu la daa def da nga gis ba tey ñu ne la sëñ diw sàngam mas naa dem sëñ Tuubaa ne ko defal ma li nga defal Cheikh Ibra Fall loolu ak bëggante la woon kenn ku ne bëgg sa morom dawuñ mer dawuñ xuloo dañoo bëggante woon ngir sëñ Tuubaa sëñ Mahmoud Mbegere gis nga bi ko sëñ Tuubaa yónnee ay gars yi dab ko di xeex ak moom ba dagg baaraamam te fekk mi ngi yor jaasi te jëfandikoo wu ko ci ñoom mu ñëwaat sëñ bi di ko laaj ne ko ndax mu won ko sëñ bi ne ko xanaa yoroo woon gànnaay mu ne ko maa ngi woon ak jaasi sëñ bi ne ko lu tax jëfandikoo wu ko seen kaw mu ne ko jotumaa mer mooy sëñ bi xam ne kii defaru gi mu bëgg ci moom mi ngi ci moom ñun maanaam nañ xool suñu bopp foofu ñun ci waxuma la ay addu kalpe dab la waaye ci suñ biir suñu Ibrahima mii rek bu doon njàng mi yàgg léegi tey kenn mer fee daal di sabote jàng te ñoom seen morom jàng moo leen gën a loon ñoom ñu jàng maanaam bu sa morom doon di jàng yow gisoo jëmm ji waaye wax sëñ Tuubaa ji muy wax ngay gis moom ngay yëg moo tax nañ xasaf jikko yi suñ jikko yi bopp yi képp moo ñu sonal waaye buñ takkaayoo jikko yi sëñ Tuubaa yi ñun ñëpp mën a nekk te lu mën a nekk la nag ak bëgg sëñ Tuubaa bu dëggoo jikko yi sëñ Tuubaa moo jeexital ci yow saa boo yëgee sëñ Tuubaa ci sa bopp dootoo yëg sa bopp waaw saa boo yëgee sëñ Tuubaa ci sa bopp dootoo yëg sa bopp moo tax sëñ Tuubaa ne woon ku gis boppam yàlla réer ko
te ku yàlla réer saytaane womat te ku saytaane womat safaan bala la jëme ku yàlla gis nga ñun fi mu ne bari na ci ñoo xam ne boo leen waxee benn baat ñu mer te Sëñ Tuubaa daa wax ne ku mer ku ne am nga gan gu bàyyi koo sawara ba keroog mer may giif ndax mer amul àjjana mer amul àjjana moo tax nee na mer sawara la dëkk saa boo yëgee ne mer nga nee na am nga gan gu bàyyi koo sawara tàbbi ci yow am nga gan gu bàyyi koo sawara tàbbi ci yow te bari na ci ñun ñoo xam ne léegi ci façon yooyu lañ nekk parloo bu ëpp kenn ku ci ne ci ñun boo toogee ñenn ñi bu ñuy wax ci ñiy jëfandikoo xasida da nga naan xanaa ñeneen la waaye du ñi nga xam boo toogee ñenn ñi itam bu ñuy wax ci ñeneen ñi da nga naan xanaa ñeneen la waaye du ki nga xam kon nañ xoolante li ñu bàyyi ci sëriñ bi lu am solo la waaye bañ a xoolante nag suñ jikko yi maa ngi koy wax kenn ma ne ko ndaw du jekki-jekki yëg ne daa bëgg a baax mu yëg ne xasida Sëñ Tuubaa yi moo ko mën a defar mu daal ci tàmbali leeru xasida yi tàmbalee fengat ci xolam kooka na muy wax ak la muy jëf ak na muy mel bul ko jàppe day toog a mos leeru yàlla maanaam ñun dañoo bëgg ñëpp defaroondoo te faaw am ñu war a defar ki nga gis ne day jëfandikoo xasida yi ci anam gu gënut wala day wax lu ëpp wala day nangam laa biire ko waaye bul ko ñaawalal pas-pasam ndax pas-pas bu sell la am xëy na nag daa mëtagul njëlbeen nga gis nga ko ñu bëree bëri ñoom sëñ Ibrahima yi bu ñu la waxoon fañ jaar ak nañ daa doxe ak fi mu toll nii niñ amee dal du bokk te loolu ca mag ña la daa feeñ dinaa ci nettali kenn sëñ Saïd Mbàkke yàgg naa ko nettali sëñ Saïd dafa mokkaloon ci xasida yi lu bëree bëri wax nañ ne boo ko masaana laaj loo mokkal da lay laaj fu sa jot toll rek maanaam yow fu sa jot toll mën naa tari lu toll noonu nga xam ne daa amoon yitte yi bis mu set dana mokkal xasida waaye xoolal xaal bi nga ko yóbbu woon tëdd na ci biir kër gi di nelaw nit ñëw di ko yee ne ko pëkk ne kookal kii kan la mu ne ko rabbul harsi kooku ne ko nga ne lan mu ne ko tigi kooku tiit daal di daw sëñ sax it nee na bi ñu koy waxtaanee ba sëñ bi dégg ko damaa woo ba ma ñëw mu dindi li ma mokkaloon lépp wan ma loo xam ne nag damaa bëggoon a dem ba foo xam ne kenn xamul turu Sëñ Tuubaa ma di ko liggéeyal ba faatu ma ne wan na ma lu gën a yéeme li ma doon gis nee na waaye daal dindi li ma mokkaloon ba mu des tuuti nee na wàññi gi mu ko wàññi metti ci man bis bu set ma ñëw ne jàmbat ko moom kay la ma mokkaloon nangam mu ne ma benn bis ma wax ba noppi mu ne ma sax yi des na dara mu ne ko waaw mu ne ma doy na sëkk kon maanaam xasida yi faaw ku koy dooga te loolu ku xam tasawuf di nga ko xam maanaam nit ki doog a mos lu baax luy yëngal malaaka yi ba ñuy sàbbal seen borom bu ko gone jàngee mu yëngal ko kon loolu nit ki da nga koy wax lu baax yi lim nekk ba noppi teg ko ci yoon waaye ki nekk ci yoon yi nanguñu teg ko ci yoon loolu rek mooy liggéey bi ñu góorgóorlu ci waaye da ngay am kersa jamono jii maanaam li ma naan ku ne ci noonu na ko xool ci sa bopp maanaam fii ñu nekk tey ngaay buñ doon def saa bu yëngu jotee ñu ne kër diw sàngam la kenn ku ne rus nga saa bu coow amee ñu ne sa kër waaye fi mu ne day mel ne internet bi saa bu coow amee ñu ne kër Sëñ Tuubaa la te ñun ñoo ko teg te Sëñ Tuubaa da daa wax ne mosumaa def luy rusloo sama taalibe waaye bëgguma sama taalibe di def ma rusloo waaye noonu fi mu ne ñoo ngi rusloo sëriñ bi sa moroomum taalibe moo xam day def njuumte loolu yaa koy jël yow dugal ko ci internet bi te sëñ Saliou daa wax ne soo koy wax maanaam dënguk ak ab dongaam day mel ne da ngay jël paaka di ko xiisi maanaam kenn bëggul ku lay wax maanaam saahi rek sa njaboot yow nga jàpp taalibe Sëñ Tuubaa boo xam ne waxuma la waaye dane la moom ca biir tànnee fi yonente ba laa ko tànnee yow nga fas yéene koo yàq fii ci àdduna te nga ne yéen a bokk Sëñ Tuubaa kon loolu kenn ku ne ci noonu war na koo rus ñu rusaat Sëñ Tuubaa amul dal buñ la doon saaga sax bul fayu ndax Sëñ Tuubaa loolu foofu lañ war a àgg mooy defaru ba dootuñu yëg bon yi ndax ku am Sëñ Tuubaa war ngaa tal la neen yow te ku ci tal Sëñ Tuubaa am na ci yoo xam ne dootu dugg waaye nag day mel ne la Sëñ Tuubaa waxoon daa ma sa dégg coow lu bari ñuy xuloo ca kër yelli mineel ba coow la bari sëñ bi daal di ne ñooñee fa kër yelli ga dey ak ñii ci sama kër gi rek a yam maa wuteeg yelli rek
wuute gi sëñ Tuubaa wuuteeg gaaña daa feeñoon ci ñem yar ndax nun nag wuuteeg sëriñ bi ak gaañi feeñ ci nun kon sëñ Tuubaa duñ ko toppee am xel mooy lu jamono andi nga jël déedéet li la sëñ Tuubaa jox ngay jël sëñ Tuubaa jox na nun li ñu war a dundee mooy ndaw ñi wekk mag ñi yërëm ndaw ñi di leen dimbale ki nga yemal nga def ko ne sa bopp bul wax dara lu bon ci sa kàddu bul yàq benn jullit sëñ Tuubaa daana wax ne saa boo xamee sikkus doomu aadama dafa mel ne dangaa yanu ndabul sobe nee na soo ko tuddee nag bënn nga ndab la muy sotti ko sa kaw sobe si di sotti ko sa kaw te xoolal nun ni ñuy yàqantee ci suñ biir gis nga bi sëñ bi jóge Jolof di ñëw am na ko dajeeg taalibe yi ne leen amul ku ngeen dajeel foofu amul ko leen romb ci biir taalibe yi am ko ne ko mooy kooku gàtt te ñuul nga xam ne moom da ko doon jox rek aw melo waaye kooku wax loolu sëñ bi da ko woo ba mu ñëw mu ne ko nii ngeen di yàqi seen mbokkum jullit daane ko demal wëri kooko ba gis ko nga jéggalu ko ba mu jéggal la bu la jéggalul bul ma fekk seeti te xoolal li mu wax baat boobu mu wax dane ko kooku gàtt te ñuul xooli sëñ Tuubaa mi bañoon jëw léegi am na ñoo xam ne ci biir jataay yi lañ koy defee am na ñoo xam ne jataay bi ñu jàng xasida mën nañ faa toog ci di jëw te sëñ Tuubaa biir këru njaareem gi suuf suñ masaan toog di fa jëw day tonni lu suuf sa sànni lu ju ko wan ne bokkatul ci suufam jàng lu fa ay kaamil bu dee ak basang da koy lakklu kon yar ci lañ xamee woon murit xoola jataay xasida yi bari na ñoo xam ne bu ñuy ñëw seeni dàll maanaam dañ koy romb xasida yi di dem nga xam ne maanaam jataay bi li koy soppi du bërëb bi waaye waxi sëñ Tuubaa ji fi nekk la sëñ Tuubaa néeg yi alxuraan daan nekk bu ko masaan a jub maanaam mas naa ànd ak am naar bi ñu jub néeg yi alxuraan nekk naar bi di wax ak moom waaye bi ñu jubee néeg yi sëñ bi dana ko wàcceel sa kàddu ndax dañoo jub néeg yi alxuraan nekk wax nañ ne dawul taxaw sax di leen tiim bu daa dugg dana def màndarga muy wane ne da leen warmaal boo rek da daa takk ndiggam di leen tiim di leen gëttal te moo ne alxuraan fu ñu ko teg rek war nañ faa teg nu nit waxi sëñ Tuubaa ji ndax ci biir alxuraan la ko tibbee te muy wax joo xam ne malaaka yeeg yonente yeeg ñëpp dañ ko bëgg muy bëggal rasulullah sallallahu alayhi wasallam bu dul dara jóge gi ñu jóge ci dënnub sëñ Tuubaa rek te sëñ Tuubaa da daa wax ne bu ngeen xamoon ni mu demee ci man di ngeen ma ko fonkal ndax moo may dagg ci sama yaram di leen jox ñooyam te am na ci ñun ñoo xam ne amatuñ ci jenn worma mën nañoo yor xasida nii di jëw am na ci ñoo xam ne mën nañ koo jéggi dem te duñ ko yëg bërëb boo xam ne dañ koo tàntal xasida yow nga ñëw jaar ak say dàll ba ci biir bu yàlloon sax li yàlloon mooy maanaam lépp luñ mën ci toroxlu bu sëñ maanaam buñ gisoon sëñ bi bërëb yi xasida yi noonu lañ fa war a def sëriñ Habibu Mbàkke nett li na ne sëñ Tuubaa nee na bërëb yii ñoo yem fu ñuy jànge alxuraan fu ñuy jànge xasida fu ñuy waxtaanee sama mbir daane ñetti bërëb yi bu mu ci doon yàlla day teew rasulullah sallallahu alayhi wasallam teew ma teew ku ne ci nun bërëb yi boo fa jëmee da ngaa war a jàpp ne maa ngi dem fa sëñ Tuubaa nekk boo ñëwee nga jàpp ne yow la sëñ bi dendal loolu mooy tax nga jariñu fa ndax sëñ Tuubaa ndabul yar lañ koy taataan mu duy ko waaye ndab loo ko daa taataan lu dul ndabul taalibe du ko duy ndax moo tax da daa wax ne kër gi yar bi ku fi jëlee yar bi bàyyi woo fi dara ku fi bàyyi yar bi jëlee woo fi dara ndax ñi ngi jël yar bi mujj gi it da daa wax moom sëñ bi da daa wax lu bari ne aka neexoon ma gis ku yittewoo li ma yor ba ma jox ko ndax nee na booba ñu bari barke bi rek la ñuy wut waaye sëñ bi am na lu mu yor lu gën a neex li ñuy wut ci moom nii nam def ci yàlla lañ war a def ci moom sëñ Tuubaa xissa bi may nettali sëñ Moustapha Gueye yaruwaay moo ko nettali da koo fekke moom sëñ Moustapha Gueye yaruwaay sëñ jiirim sëñ Fàllu da ko nettali ak sëñ Moustapha Abdourahman boobu sëñ Moustapha Abdourahman la ay tànkam di metti mu ko ciy ñaanal nii di ci waxtaanaale moom ci la nettalee xissa bii dafa wax ne dañoo toog benn bis nee na sëñ Tuubaa génn ci melowu xaalu
daan ne biig day dama doon jataay ak sama borom muy wax ju rëy. nee na ñoom ñëpp ñu tiit seen dënn rëcc kenn ñemewut a wax. nee na sëñ bi ne leen du ngeen ma laaj fan laa doon jataay ak moom ñu ne ko Mbàkke buñ ko sañee ñu ngi la koy laaj. mu ne leen baytul mahmur la tudd daal ne foofa sama borom bu fa nekkee du ma delloo ab laaj lay tudd ku góorgóorlu ba agsi fii loo ma laaj dinaa la ko jox. Sëñ Tuubaa ne leen ba ma àggee fekk naa fa nit yàlla yépp fekk fa may yàlla yépp. nee na ku ne di wax la nga bëgg suñ borom di fob di maye kenn ku ne di wax la nga bëgg yàlla di maye. nee na ba mu des man ma toog rek sama borom ne ma yow sama jaam bi da nga amul soxla. nee na ma ne ko am naa ko kay waaye ñaar rekk la. nee na sama borom ne ma ana luy sa soxla ma ne ko laa ilaha illa allah muhammadur rasulullah. laa ilaha illa allah bu baneen buur am budul yow muhammadur rasulullah fi mu la toll bu la fa kaneen toll lii rek mooy sama soxla. nee na bi ma ko waxee sama borom ne ma yow de noo ko bokkale ndax lii nga wax ba dara doonagul dara ci laa nekkoon bi dara doonee dara ci laa nekk bu dara doonatul dara ci laay dellu nekk waaye kaay ma wax la may kan. nee na tàmbalee tagg boppam moom suñu borom ne ko laysa ka misli shay'un. nee na tàmbalee tagg boppam nee na nóorul jalaal jaag jamaal ja maggug yàlla gi tax na lépp tàmbalee seey. nee na yàlla di tagg boppam lépp di seey muy tagg boppam lépp di seey muy may ya fa nekkoon ak nit yàlla ya. nee na lépp seey ba mu des ma ak moom mu ne ma muhammadu rasulullah xam nga fu ma toll. nee na tàmbalee tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. nee na leeru yonente bi tax na lépp tàmbalee sosuwaat mu koy tagg lépp di sosuwaat ba nit yàlla yépp nekkaat ak may yàlla ya. nee na sama borom demee yow kaay ma mayal la sama bopp. Sëñ Musaa Gey nee na Sëñ Tuubaa dañ leen ma ñëw mu di ma may nee na baatu di ma may bi sëñ bi da ko toppoo lu yàgg daal ne leen may na ma de ba la ma leen ci mën a wax yéen lu ngeen mën a jàpp ci seen bopp yaar yii la. sama borom keroog may na ma ba ne ma bu ëllëgee yowmal xiyaam mboolem ñi ma masam mooy tàmbalee ko ci Firawna ak Iblis boo ma ne woon naa leen jéggal te tàbbal leen àjjana dama koy def ba noppi tegal la ci ne la ahmadu maaka laa gërëm. mboolem ñi ma mas a bind bu ëllëgee yowmal xiyaam boo ma ne woon naa jël ñëpp tàbbal sawara tafar àjjana ba mel ne mës sa nekk dama koy def ba noppi duma la def na ma defoon Muusaa. may naa ko ak may mu jël yat wa dóor ko ca géej ga mu jaar ca ba jàll moo ko ñoñom Firawna ñëw ba ca biir mu rocc yat wa mu lab te sama jaam bu ma réeree woon la bëggoon naa mu yërëm ko waaye du ma maye di nangu moo tax yedd naa ko ne ko yow nag boo ma nee naa fam ñëpp tàbbal sa war a tafar àjjana dama koy def du ma la yedd waaye dama la cay tegal ne ahmadu maaka laa gërëm. foofu la nañ ci taxaw gaa yi yàlla yëpp dañoo taxaw dañoo jàkkaarloo yàlla ñaan yàlla ay mayam. Sëñ Tuubaa dem ba ci boroomam bëgg nguuru yàlla gi gën a sax moom yàlla képp la bëgg mooy daa ñëw ba ci boroomam moom wutul dara wutul ak may yàlla rek la wut. moo tax sëñ Bay Jaxate ne ko woon yàlla da la bëgg ba jëmmam la may loo tax suñu borom yaatal ko ci nguuram moom Sëñ Tuubaa yaatal ko ci nguuram may ko ci sañ-sañ loolu yàlla sañ na ko. am na joo xam ne neexut a wax waaye Sëñ Tuubaa daa am sañ-sañ ci biir ci nguuru yàlla gi te yàllaa ko may. yaa maalikal mulki lii wasaata duuna jawan fil mulki wal malakooti dahra yaa allahu. mooy li may faral di wax ne ñu bari bu ñu koy firi dañuy wax ne yàlla yaatal na ko ci mulkook malakoot diirub jamono. malakoot jamono amu fa malakoot du jamono diirub yaa allahu diirub yàllaa ngi doon yàlla wasaata googu day am maanaam suñu borom da koy yaatal ci mulkook malakoot diirub nguurug yàlla gaa ngi nekk Sëñ Tuubaa di ci am sañ-sañ. waaye lan moo ko may loolu mooy daa bëggut may yàlla ya wutu ko waaye yàlla la wut ñun foofu lañ war a toll ci Sëñ Tuubaa maanaam Sëñ Tuubaa moo dàq mayam yi li may yi neex sëñ bee ko dàq te nee na woon ñu bari duñ agsi ci moom waaye ci àddunaam ji lañu yem te noonu la ko boromam def. Sëñ Tuubaa dane damaa jóg jëm ci yàlla àdduna daw ne taxaw sama kanam ma ne ko sëq ne ko wuru ci sama ginnaaw àdduna taxaw suñ borom ne ko ki la mënal loolu kay may naa la ko ki la mënal loolu may naa la ko bul taxaw. nee na àdduna daw topp ma nee na tubaab yi muy nasaraan bi seen àdduna daw topp àdduna mooy niti àdduna yi
Sëñ Tuubaa da daa wax ne suñ ñetti ndeexeñ la yooyu man képp maa ci am li ma bëgg mooy man mi daw jëm ci yàlla àgg naa ci yàlla adduna mi may dàq du ma jàpp mukk te ñiy dàq adduna duñ ko jàpp. kon ku ne delluwaatal ci sa bopp ndax dëkk ci jàng xasida yi lu am solo la lu am solo la waaye lim ñuy jariñ mooy amul cër ci Sëñ Tuubaa loola kenn ku ne da nga ciy dellu sa bopp. li may faral di wax mooy fexee am maanaam connexion ci sa diggante ak Sëñ Tuubaa ba dootoo ci sikki sàkka ndax Sëñ Tuubaa dëgg la ndax mën ngaa waat ne dëgg la yow ci sa bopp wu man ndax mën nga ko waat ndax dañ maa nettali nangam de muuma mën nga koo waat ndax bayit sàngam ndax mën nga koo waat ndax yow xam nga ko xam nga ne Sëñ Tuubaa dëgg la jëflante nga ak moom ba xam ne dëgg la. murit boo xam ne defagoo loolu matagoo aw lay ci Sëñ Tuubaa yow te murit bi li ëpp solo ci moom mooy mu dem ba mat aw lay ci sëñ bi moom te loolu li ñu koy may mooy gannaawul àdduna li bokk na ci li gën a xañ am murit ab cër ci Sëñ Tuubaa mooy bëgg àdduna bëgg àdduna te jafe-jafe yi yëpp moo ko andi te mooy xañ ak cër ci Sëñ Tuubaa bari waa na ku Sëñ Tuubaa maanaam defal mbir mu gis ca àdduna dem ba wan ginnaaw Sëñ Tuubaa loolu amoon na sax ci jamono sëñ bi day am yoo xam ne mënee su ko wax am na seex boo xam ne bu ma tuddoon turam ñëpp xam ko keroog bi muy faatu dañoo yable ci kër sëñ bi ngir sukkuraat su metti te yàgg bi ñëwee wax ko sëñ bi day leen xanaa sikku leen ne day maanaam gërëm naa ko ñu ne ko sikkuñu ko mu ne waaye dafay jóge bëgg àdduna ndax daa bëgg ak seexlu te bàmmeel daa seexlu kuy seexlu daan ne la bàmmeel seexlu mooy set mu door a dem la bàmmeel seexlu mooy set mu door a dem. sëñ Abibu Jóob ci ñi Sëñ Tuubaa yaroon la bokk daa ñëw sëñ bi ne ko Abibu Jóob bëgg nga ci li fere yi bëgg doomi sëñ Moodu Anta Gay la sëñ Abibu Jóob nee na ma ne ko lu mu doon nee sëñ bi ne ma ak ceex nee na ma dem bay tontu sëñ bi ne ma waaye nëx na lool de xaaral bañ dem ca yu tey ya daane ko bi ma koy def li ma ci jublu woon mooy defar leen boole leen ak mbooloo mi ñu ànd di leen teg ci yoon te bu ma leen liggéeyloo mu mën a gaaw waaye gis naa ne ñu ci bari defatuñ ko dañ koy toppee àdduna daane ko waaye nag léegi li ma yor te di ko def ci sama waay dama ko cee def mu ne ñum ku seen sama waajoojee doo ko xam te moo ne day bu ëllëgee yowmal xiyaam bu ne tëll ñu defe ne maa ñëw moo tax léegi mën ngaa gis murit boo xam ne moom ci jëm boppam du xam boppam te moo ne ëllëg yowmal xiyaam darajaam dana àgg ci bu agsee ñu jàpp ne Sëñ Tuubaa agsi loolu ko sëñ bi wax kon may tandiku ak bëgg àdduna ci jamono ji dana tax amul cër ci Sëñ Tuubaa bokk na ci nag li ñu koy yóbbee mooy topp lu ne nga déglu ko lu ne nga xool ko lu ne nga jëm ci ab sóobukat bu sóoboo day xam fa mu jëm te xam kam àndal te bañ a geesu waaye fi mu ne nun li may wax nii Sëñ Tuubaa yoonu sëñ bi mooy yoon wi gën a jafee nekk ndax yow boo bëggee dox doxiinu Cheikh Ibra Fall bëgg a dox doxiinu sëñ Issa Diène bëgg cee boole moom sëñ Mbàkke Buso ak sëñ Ndaa Abdourahmane Lo ak sëñ diw doo mën a dem da ngay xam yow fi nga jëm te xam ke nga àndal te nangul ñëpp waaye bëgg a yéeg fii day mujj ñëpp dem bàyyi la fi léegi nag murid yi sax ci dara moo ñuy jafe noonu day gis koo xam ne buy jàng xasida fi ne li muy gën a yàkkamti mooy kasu ñu bari dañuy ñëw di la ko laaj man ba ma tàmbalee jàng ak léegi damaa gisagul dara wala damaa yeggagul nangam ma ne la li feeg yaa ngi bëgg a yëg jotagul ci yow li feeg yaa ngi bëgg a gis gënagul ci yow ndax li la tax a bëgg a gis ak bëgg àdduna la fi mu ne mooy bëgg a gis ba tàmbalee xam li xew bokk ci gaa ñi yow bëgg googu nga ko bëgg fi mu ne ak bëgg àdduna la moom la sëñ bi dox sa digganteeg moom am na koo xam ne bëgg gi mu bëgg a gis Sëñ Tuubaa fi mu ne ak bëgg àdduna la mooy bëgg a gaaw gis ko ba wax ko ñëpp dégg ko rek la moo tax sëñ bi da koy nëbb boppam ngir mu gën a mën a góorgóorlu nañ xam ne daraja weesuwul nga xëy suba mën a jël waxi Sëñ Tuubaa jàng ko ba mu jeex maanaam daraja loolu lu ko gën di daraja amul te gis nga bari na ci nun noo xam ne dañuy jàng xasida ba noppi duñ ko yëg far te loolu mooy daraja ji kon li ma doon soññee rek mooy loolu mooy taalibe gi mooy yar bi ñu bàyyi xel na it pas-pas bokkut ak taalibe
loolu lu ñu yeete la pas-pas bokkut ak taalibe ñu bari ci noonu nag dañ koy jaawale. bari na murit booy wax li mu lay wax mooy man sama digganteeg sëñ moom li ma ci fas nangam sama pas-pas moom wóolu naa ko. gis nga boo amee pas-pas te amoo taalibe li nga fas doo ci jariñu te fi ne ñu bari ci noonu amatuñu taalibe lan moo nu koy xañ mooy bakkan. fii ne ñu bari ci noonu ak taalibe buñ koy laaj dañ koy laaj ci fiq jafe-jafe yooyu sax dañuy dal lu bari mooy laaj yi tasawuf yi ñu koy tontu ci fiq. fii ne ci misaal boo demoon ci faqih bi nga ne ko toog ak Sëñ Tuubaa ci kaw ndax daa xaraam luñ lay tontu loolu xaraamut waaye boo ko defee lam lay xañ moo ëpp lim lay may. boo demoon ci faqih bi laaj ko léegi maanaam diw sàngam mii doomam ji maanaam nga ne ko sama baay ak sëriñ diw mee ñoom ñaar kan moo ci ëpp àq ci man lim lay wax mooy sa baay. boo demoon ca tasawuf nag dañ naan la sa sëriñ bi. léegi ñun fi ne da ngay gis kuy dunduk taalibe ba noppi lim soxlaa xam ci taalibe du ko laaj ci wàllu tasawuf waaye da koy laaj naan ndax dagan naam araam na. maanaam léegi la nga gis ko ne sol ay dàll ci jumaa ji dara nekku ci waaye dara nekku ci kay ci fiq waaye dara nekk na ci tasawuf. loolu mooy jafe-jafe yi de moo tax gis nga Sëñ Tuubaa loolu de mooy li ma daa joxe misaal ci ne Seydina Aliyu ba mu bindalee accord ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yéefari ne ko rasulullahi ji nga ci def nii ñun gëmuñu ko da nga koy far bind Muhammad rek. Seydina Aliyu gàntal ne leen du ma ko far yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko far ko Seydina Aliyu ne gàntal te yonent bi ko digal sallallahu alayhi wa sallam mu gàntal ne ko du ma ko far. yonent bi mi ngi tiim mbind mi xàmmeewul lan moo ciy baatu Muhammad xàmmeewul lan moo ciy rasulullahi te moom la ñu yónni ci ñëpp mu ëpp xam-xam ñëpp waaye mënu koo jàng. fii ne nun sëriñ bi ñu doon tari gàkk wala mu yàq nga gis ñu wërale ko réseaux sociaux yi ne ab sëriñ bu mokkalu alxuraan wala bu mënta jàng. am na ci saxaaba yi ñoo xam ne koo xam ne qul yaa ayyuhal kaafiruun sax bu ko daan tari da ciy gàkk te danaa wax ne yittewoo gi mu yittewoo xare yi xeex ngir yàlla moo ko tee mokkal alxuraan muy Xaalid te moo ne ab saxaabi yu la. ñun ñuy takk léegi mbir yi ci mokkal wala dégg arab wala dégg nangam wala dégg nangam yu am solo la waaye nit ki mën na koo feesa del te du set. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam lan moo tax mu digal Seydina Ali mu gàntal moo ne bu doon ci sariya ndigalul Yonent bi la war a jëfe waaye ak taalibe ko mayut moo tax ak taalibe dana la tere loo xam ne sariya may na la ko. léegi nag ki bëgg du bakkanam dund ki ragal maanaam ak taalibe bakkan da koo ragal ak taalibe bakkan da koo ragal day gis koo xam ne bu demee fu mu war a suñu dàll maanaam fi mu ne faaw mu nig niigal ne lii de moom solal rek man daal di dem bu dee fu mu war a suñu baax na lay itam lay ñëw lii de bokkul ci yoon yi yàggu ci kat diwoo ko ci indeeg nangam ak nangam gis nga lay yooyu yëpp bakkan na la koy jox waaye yeneen yi nga xam ne diwoo ko ci indi tam amal la njëriñ da nga koy def. fi ne am na ku ma ci tooñanteel bis maanaam ñu romb fenn fuñ war a sumi dàll sumiwul man sumi naa jàpp moo ne moom maa ko ëpp pas-pas ndax xam naa pas-pasam bu baax a baax jàpp naa ne moom ëpp pas-pas foofu waaye ñu dox tuuti mu ne ma lu tax nga summi say dàll mu ne ko damaa dégg ñu ne fii Sëñ Tuubaa nangam nangam mu ne ma ndax am nga ci lu la leer ma ne ko déedéet nag amaguma ci lu ma leer de dama ko dégg nii rek mu ne ma laaj naa ko sëñ jiw waaye dane ma noonu la ko gisee rek biñ toogee ñu ciy débat ma ak moom ma ne ko kaa léegi nag biñ demee ba àgg ma ne ko léegi nag kaa ñu débat ci bi mu ñëwee ma ne ko léegi yow da ngaa def lu am solo mooy da ngaa gis loo xam ne xamoo ko nga taxawlu ci ba keroog nga koy xam mu ne waaw ma ne ko waaw léegi foo ma sa dégg Sëñ Tuubaa ne ku sant Mbàkke na nangu jébbal ndax loolu mas nga ko dégg mu ne ma déedéet ma ne ndax gis nga fu mu ko bind mu ne ma déedéet ma ne ko léegi lu tax ngay nangu njébbal mu taxaw ci ma ne ko léegi fi ne gis naa ku la mag koo xam ne sa nijaay la booy mën naa toog ci suuf yow nga toog ci kaw lan moo tax te gis nga Sëñ Tuubaa ne woon wala tujaalis man yakunu akbara minka bila daruratin kama tara
loolu gis nga ko mu ne ma loolu tamit dama ko fay fekk rek ma ne ko waaw gis nga ko yi nga fi fekk te sa bakkan nangu ko gis nga bakkan du la ci laaj ay lay dala koy nanguloo rek ndax daa neex ci moom yi nga xam ne nag day toroxal bakkan da koy gàntu di la ci jox ay lay da koy gàntu di la ci jox ay lay moo tax fi ne ak taalibe war ma yëg-yëg bu nekk ci nit ki lay doon boo ko sàmmontewul luj da nga sàmmonteeg loi fi ne bari na ku sul ay dàll ci biir jumaa ji loi lay sàmmonteel mooy bañ ñu ŋàññi ko lay sàmmonteel waaye du war ma jee ko def war ma jee ko def war ma day am yëg-yëg day am leeru xol gu nekk ci sa xol boo jëmee fu yàlla nekk moo la koy yëgal mooy tax loo mën a def ci suufee nga di ko def te fi ne faaw nga sàmmonteeg dara boo sàmmonteeg wut ak war ma da nga sàmmonteeg loi fi mu ne yi sëñ bi tere ci biir Touba am na ñoo xam ne taxuñ ñu koy tere ndax ñoom bàyyi nañ ko bokk sëñ bi tereegut ndax seen war maa leen ko mayit waaye am na ñoo xam ne loi baa leen ko tax a bàyyi gis nga ñaar yooyu bokkuñu moo tax loo bàyyi ngir war ma da nga ci amuk yëkkatiku da nga ci amuk fay da nga ci dolliku ak leer loo bàyyi ngir loi nag da nga ciy mucc ci ay daani loi képp waaye doo ci am dara kon faaw ñu dundalaat ruu yi xam ne yoon wi yoonu dundug ruux la yoonu dundug ruux la te dara gënu cee gaaw xasaay di Sëñ Tuubaa yi xasida yi mooy li gën a gaaw ci defar ak murit ak duy ko su xam naa si Ibrahima dina ma ci kii waaye su ma doon joxee tegtal rek ndax léeg-léeg ñu bari di la ko wax di la ko laaj li ma jàpp ne moo gën a gaaw ci setal xolu murit bi ci àdduna ak gën koo bëggloo Sëñ Tuubaa ak gën koo bëggloo xasida yi jàpp naa ne Jaalibatul Maraaxib ci la bokk li tax ma wax ko it mooy Sëñ Tuubaa moo waxoon ne moo ko wuutu ci tarbiya kon koo xam ne boo fi fekkoon Sëñ Tuubaa dem tarbiya wu ca moom boo fi fekkee Jaalibatul Maraaxib war nga koy jàng mbaa nga koy déglu jàng googu ak déglu gi xasida looloo ci neex li jàng gi def moom la déglu gi def ba ci xool gi loolu lay def waaye dama koy faral di wax dangaa war a am dogub jàng am dogub déglu am dogub xool noonu nga ko war a defe bu la seetalee ba noppi dox di wéy ku ne ak ga ngay doxee di wéy am na ñoo xam ne Minanul Baaqil Qadiim moo gën a gaaw ci seenu dox am na ñoo xam ne xasiida ak Nuuru Daarayni bu dee dox jëm ci sëñ bi moom day mel ne amu ci moroom ki koy saxal dana dem ba lu bari du ko ëmb ci yoon wi dana dem ba amul dal ci digganteem ak Sëñ Tuubaa waaye yow bul jékki-jékki tëb rek àgg ca raxasal sa bool ba mu set nga génne ci lu dul Sëñ Tuubaa mooy jeel jàng maraaxib ba bëgg àdduna set ci yow nga xam ne léegi sa xol jëm na dëgg nag ci sëñ bi ba nga dem ba amul dëgër nga doog a sóobu nag ci yi nga xam ne léegi moom maanaam toog tey taataan leeri Sëñ Tuubaa muy sotti ko ci sa kaw rekk la waaye kenn mënta tëb àgg te ñun nag dañoo bëgg a xam ba àgg li may wax gaa ñu ne leen mbir mi dañ ko bëgg a laaj ba àgg léegi gis koo xam ne bu ñëwee li mu war a jëfe lépp dala koy bëgg a laaj nu ñuy def ba àgg nooy def ba set nooy def ba nangam te fi ne boo ne ko woon Jaalibatul Maraaxib nangam bu demee ñetti fan la koy jàng daal di bàyyi waat bu ñëwaatee ne la man koy déggaatee keneen waxtaan fi ne waxtaan yi ñuy wax da lay soññi yee sa ruu nga jóg nag yaay dem soobu ji mooy wax nañ leen ne da ngaa tawat yaay dem nag léegi ñu bindal la ordonnance nga dem faju ji waaye bari nañ ñoo xam ne ñun Sëñ Tuubaa mënta jeexital ci ñoom ndax li dox seen diggante ak sëñ bi lañ dul def man sëriñ bi mooy médecin bi lay faj médecin boo demee ci moom bu la xoolee ba noppi da lay bindal ordonnance jëlal garab sàngam dee ko naan waxtu sàngam ak waxtu sàngam loolu mooy ndigal yi la sëriñ bi jox ndigal yi moom bindal na la garab bi yow dem nga loo sori te di ko defee ni mu la koy wax da ngay jékki-jékki yëpp tawat ji di wér mooy sëriñ baa ngi jeexital ci yow kon boo ñëwoon ba toog ci wetam seeni loxo di laalante te naanoo garab yi du tee tawat ji nekk ci yow loolu mooy jege sëñ bi ak sori ko mooy nekk ci ndigalam ak bañ cee nekk moo tax am na ko masal wax sëñ ma bàññi ne ko neel waxal ma Sëñ Tuubaa ne ko nekk fu mu nekkul dafa metti ci man bu ma sañoon damay nekk ci wetam sëñ bi ne ko al muridu laa yadurruhu at tabaaudu innama yadurruhu al iltifaatu ab murid soreek ab sëriñam du ko lor la koy lor mooy geestu lu dul ab sëriñam
mooy jëfandikoo lu du ndigal. ndigal mooy liy jariñ ab murit waaye gis nga ndigal li muy rëy rëy li may wax léegi ak taalibe ko ëpp solo. sëñ Seexu Sala sëñ Tuubaa yónni na ko ci néeg bi mu ñëwee ba jub néeg bi gis sëñ bi teg fa ay téere maanaam sëñ bi dadaa weer bi sëñ bi weeree yu bari mu taxaw bañ koo jéggi sëñ bi jàjj ko mu taxaw ndax téere yi sëñ bi ne ko xëkka saa noonu la fu ndigal dajee teg teggin na ngeen jëfandikoo teggin te bàyyi ndigal mooy loolu sëñ naa lii def yonente bi ne ko faral mu ne ko duma ko far daa jëfandikoo teggin bàyyi ndigal moo tax ak taalibe ëpp solo lépp ba ca desit mooy nañ xam ne sëñ Tuubaa bi mu àggee ci boroomam lim ñu andil mooy la fa gën te lim ñu andil mooy ak taalibe dégg naa sama waju suñ soxna bi nettali na ma sëñ Mor May nettali ko sëñ Mor May sëñ soxna May nettali ko ne ko bi ma bindee kaamil ba noppi sëñ Tuubaa da ko wax ne ko wutal dara te dem ca Faatija mu jàngal ak taalibe daal ne ko ëllëg yowmal xiyaam lu fa waay mët liwut manees na koo mottilil ba mu des ak taalibe nee na mu dem nekk fa ab diir benn bis moo soxna Faatija ñu ànd ne ko loolu ci ginnaaw sëñ bi la dañoo ànd nee na bi ñu àndee keroog ci la xam li tax sëñ bi doon ko booleeg moom ndax nee na keroog dañoo ñëw ba jub fi saxaar gi jaar nee na ñu dégg saxaar gi di korne jógee Touba nee na soxna Faatija daal di summi ay dàllam toog ci suuf daal ne ko Maymunatu summil say dàll te àgg suuf ñu màggal gan googu bàyyi ko Touba di ñu romb te ñaari doomi sëñ Touba lañ léegi kuy màggal saxaar gu lay romb te bàyyi koo ci sëñ Touba bàyyi koo ci dëkk bi rek kooku waxuma la ak nituk sëñ Touba léegi kon ñun loolu it war nañ ko ci jànge ñu góorgóorluwaat it ci sellal njànginum xasida mi ba ci bis yu mel nii maanaam sàmmonteeg programme bi sàmmonteeg teggini xasida yëpp gën maanaam programme bi mu foosé wu xasida yi tegginoo ko gën loolu nag dana amee ci ñaar maanaam ñiy jàng di jël xasida yu yem yoo xam ne fu ñu leen ne taxaw leen danañ mën a jeexal xasida ga wala boog ñi koy organiser maanaam tànn xasida yi ñu war a jàng nga xam ne buñ ku ñëw da ngay jàng bii ka ca topp jàng bii ka ca topp jàng bii muy wéy ba keroog xasida yi di jeex waaye dag tàmbali ko di ko dagg loolu ëpp naa def bokk na ci sàmmonteeg teggin it mooy bañ a wax ci biir xasida yi bañ a wax ci biir xasida yi loolu Sëñ Tuubaa da ko daa tere te da ci daa tëkkoo itam da ko daa tere da ci daa tëkkoo ñépp xam nañ ko daana wax ne ku koy def maanaam malaaka yi dañ lay fab sànni ca àll ba am na fu mu waxoon ne ku koy def malaaka yi dañ lay bërëxal ca sawara bu dee murit bi nga xam ne moom du tàbbi sawara woowu fii ci àdduna lay feeñ ci moom maanaam mën naa feeñ ci ak dundam bari waa na li murit di jàmbat te fekk am na jëf ju teggiinewul jum def ju ko waral te du ko xam bari waa na murit bu ak dundam di ami naqar te yu teggiinewul yee ko waral te Sëñ Tuubaa daa bari lu ñu war a sàmmoonteel moom ci jëm boppam dawul wax ci biir xasida yi moom sëñ bi suñ daan jàng ba mu bëgg a wax moom mi ko wax day wax nañ taxaw buñ taxawee mu doog a wax xasida it da daan yëngal sëñ bi da ko daa yëngal te ngir ngay yëngu ci xasida faaw ak teewlu nga am ko yëngutu ci xasida it daraja la maanaam xasida ñu koy jàng sa xol di ko yëg loolu day wane ne bokk nga ci Sëñ Tuubaa bokk na ci yii Sëñ Tuubaa waxoon ne yii wane ne ku bokk ci moom la moom ci jëm boppam da ko daa yëngal ay yoon mas nañuy jàng xasida sëñ Aliou Si mas nañuy jàng xasida Farij bi Jaahil Mustafa waaye sëñ bi daa wax bi mu agsee ci Jamilu Awsin fekk mi ngi yëkkati sëñ Aliou Si moomu jàng na ba sëñ bi génne ay dàllam ne ko dàll yii moom la yoroon ci géej gi jox ko te xasida yi ko waral daa jàng ba agsi ci Jamilu Awsil sëñ bi ne ko Aliou Si sëñ Aliou Si nee na njàng mi tax na dégguma ko nee na sëñ bi waxaat Aliou Si sëñ bi dégg ko sëñ Aliou Si dégg ko sëñ Aliou Si baral ay jéegoom sëñ bi baral ay jéegoom jëm sëñ Aliou Si nga xam ne mel ne kuy daw daanaka
nee na bi muy agsi ci moom mi ngi naan ko Aliyu si doomi Malik Basin si ji yow laay waxal. nee na ma ne tekk mu ne ma li ngay wax boo xamoon ni mu neexee yàlla neexee ko rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam neexee ma ko man mii dootoo ko bàyyi ci ngay sax. loolu mooy xasida yi ni mu ko daa def jàng nañ ko ba tàyyi mu ànd ak xaal am na bis soo xam ne dañ koy jàng xaal ji jàpp ko ba sëñ bi génn kër gi ba sori nga xam ne xaal ji tax na bi muy dellu si xamul kër gi nga xam ne fi muy dox la gis ay gone yu nekk ci wetu ab jàll suuf mu ñëw ci ñoom di leen laaj waaye sëñ bi waxi nu mag lay waxe moom moo xamul gone ak mag bi mu ñëwee day leen kër sëñ bi laay laaj kër sëñ bu mag bi ñu ndax xam ngeen ko ñu ne ko xam nañ ko mu ne leen du ngeen ma fa yóbbu mu ne leen du ngeen ma fa yóbbu bu ngeen ma fa yóbbee lu ngeen bëgg dinaa leen ko defal ñooñ ne ko mbaa dooñu ndax sëñ bi ne leen man du ma ndax kenn loolu la leen toon ay te ay gone lañ nga xam ne ñoo ko indiwaat ci biir kër gi kon lu daa yëngal sëñ bi la bërëb yi ñu koy defee it bërëb yi ñu koy defee maanaam lépp luñ bëgg mën na ko ndax buñ daa jàng xasida suuf sañ koy jàngee sëñ bi daa wax ne tibb ci rek doy na ñaan tibb ci rek doy na ñaan kon bu pas-pas yi dëgëree luñ bëgg ci suñu diggante ak Sëñ Tuubaa xasida yi mën nañu koo may ndax Sëñ Tuubaa daana wax ne xasida yi ñoo ma gën a gaaw daana wax ne danaa gis waaye ci foo xam ne ci pays yàlla yi waa jooju mosuma koo gis mosuma koo dégg bu ma laajee suñu borom kii kañ la tàbbi ci yoon bi ba ak si fii suñu borom ne ma sa xasida yee ko jiitu ci yow sa xasida yee ko jiitu ci yow waaye loolu lépp nag day ànd ak pëstéef Sëñ Tuubaa daana wax ne yàlla ak yonente bi xaasal nañ ma seen bopp waaye fekk nañ ma ak yitte mooy pëstéef ñu nit moo ñuy boole ak Sëñ Tuubaa kon nañ ci góorgóorluwaat it ci xidma ñi ci nekk ñu xam ne murid bi yooyu yëpp la war a boole kenn ku ne it ak wet ga ngay xidma mooy ñaqal Sëñ Tuubaa nii ñaqal ko maanaam am na loo xam ne loolu rek ko mën a dindi ci nit ki maanaam am na sikk yoo xam ne maanaam xidmaal sëñ bi rek ko mën a dindi am na yoo xam ne jàng xasida mënu koo dindi laneen mënu koo dindi xidmaal sëñ bi ba sa ñàkk génn rek ko mën a dindi te ñu bari ci nun léegi yooyu yëpp defatuñ ko bari waa nga ku jëm ci kilifa mu ne ko defal nangam maanaam moom li muy njëkk a def mooy lu tax moo koy def loo maanaam loolu lay yëg ci boppam te fekk bu ne ko defal ma nangam rek bu ca façon ak defaru daal di defar te loolu yëpp ay melooy murid la woon yoo xam ne yu ñu war a delloo si waat la ba ca des mooy teggiinu ci ay wax lu Sëñ Tuubaa fonkoon la te it lu murid yi amoon la waaye nag léegi lu tàmbalee jeex la murid yu bari léegi fulla la ñuy waree fulla moo ci koy ku ci nekk rek li muy buy wax ak nit day wane ne maanaam boo amul dara lu lay déranger rek loolu mooy murid gi te murid yu njëkk yi bu ñu daa wax da ngay gis sax ñoo xam ne bu ñu lay yedd dañ lay wax ne yow mënoo wax li nga bëgg a wax rek waaye nekk di ko wër-wëral rek murid bu daa wax day suufeel kàddoom di wër-wëral li muy wax ngir seet kàddu yu gën a neex noonu la murid di daa def li ko waraloon mooy dañ daan rus yàlla fi mu ne nit dana àgg ci leeru xol foo xam ne nii buy wax bàyyeetul xel nit ñi koy dégg waaye yàlla mi koy dégg lay bàyyi xel looloo tax muy tegginul kàddoom moo tax Sëñ Tuubaa mës ta nangu kuy wax ju dëgër moom daw ko def ndànk la daa wax waaye baatam day riir waaye mës ta nangu ko daa wax ju dëgër am na ñaar ñu mas a ñëw ci moom sëñ bi di leen laaj ñu ngeen tudd kenn ki ne ko Muhammad dal dëgëral kàddoom ki ci des ne ko Muhammad sëñ bi ki wax ndànk loo kooku la wax ne ko yow de mel nga ne aajo woo nga ndimbal ma saan ko sol lu xat ab simisu àlla ji booba mooy yi am ko yi fii sëñ bi ne ko yow sax colka gi xat na lool di mu ne ko ndax lislaam da koo tere sëñ bi tontuwaatu ko waaye kooku ca bis bala faatu gis nga waxin wi sëñ bi dafa bëggoon waxin wu neex ñi daa wax ak moom dañ daa wax ne Sëñ Tuubaa dafa jafe woon a waxal ndax booy wax maanaam boo fenee day génn ci yow soo waxee lu naqari dootu la laaj yow lu mbooloom bari buy laaj dalay teggi boo waxee baatu tubaab ci biir wax ji mu génn ci wax ji nga xam ne looloo tax gaa yi daa wër-wëral am na ci mag ñi Ndar la nekkoon
nekkoon ci kër gi bi maanaam Ndar la dëkkoon daal cosaanam dafaa yàggoon benn bi sëñ bi daa tëju bu yàgg ba gaa ñi namm ko fi ne sëñ bi bu leen daa yar ci tëju la leen yar maanaam jafe leen namm googu ñu koy namm moo gën a metti ci ñoom bi sëñ bi ne tëll ubbi naal ne xanaa nammoon ngeen ma de mu ne ko torop sëñ bi daal di fatuwaat ndax baatu torop ji xam nga français tubaab sëñ bi daal di fatuwaat nga xam ne daa mujj di jooy di lu ne ma koy def man nga xam di wax man mi nga xam ne maa tax sëñ bi fatuwaat nag sëñ bi daal di tijjiwaat ndeysaan ci yërmande ji daal di ñëw kii ko nax ko ne ko xanaa ndar la toppee ne ko xanaa ndar la toppee gis nga dafa bëggoon koy wax ci làkku réew mi maanaam wolof sëñ bi da koo déggoon ba bëgg ko gis nga sëñ Bay Jaxate sëñ Tuubaa daan wax ne lu mu am ci man xam waxi nag ko may sëñ Babacar Jaxate gis nga mas naa wax sëñ Tuubaa ne ko yaa ma gënal sama ndey yaa ma gënal sama baay yaa ma gënal ku ma xam yaa ma gënal ku ma am su ñu ne ko duñ ko waxee noonu danga naan yaa gën ci man sama ndey yaa gën ci man sama baay yaa gën ci man ku ma xam yaa gën ci man ku ma am daane ko li ma la mënal bu ko sa ndey ak sa baay mënoon du ma la gis gis nga da lay jubbanti ci baati wolof yi te woy wi day gën a sax day gën a rafet moo tax masaam bi sa sëñ bi wóolu ko moom sëñ Bay Jaxate wax ak moom ba bàyyi ko fa dugg ci biir sëñ Bay Jaxate toog fa rek boobu bëgg naa bëggal sëñ bi dégg nga bi sëñ bi duggaatee ci biir sëñ bay moom toog rek ba mu def ab diir sëñ bi daal di ubbi waat bunt bi xam nga sëñ bi bu daa ubbi day ubbee fitna bi mu ubbee rek bunt bi daal sëñ bay sëñ bi daal ne ana koo kan la xam nga mënoon na ko ne man la Babacar Jaxate waaye dana ko kii day jaamu boroomam la bu boroomam noppi ci moom te yëgul ne noppi na ci moom mu ne fa tot ne njimu mooyam tooma sëñ bi daal di muuñ ba jël kaalaam taf ko ci gémmiñ gis nga waxin wu neex wi bégloo googu mu bégloo sëñ bi mën naa tax ci jamono jooju malaaka yépp bég ci moom yàlla bég ci moom rasulullah sallallahu alayhi wasallam bég ci moom bégloo googu sëñ Tuubaa waxuma la bég waaye kale sax kal nit nii rek da ko mujjoon bàyyi kooku boo ko bégalee am na ko ñu mas a ñëw laaj ko baatu wadab du muy firi sëñ bi ne ko demal seet ko mu seet ko ñëw ne ko suul xaal la ñaawu mbir lay tekki sëñ bi ne ko bu ma ko firi loon mu dal la maanaam laaj gi nga ma ko laaj rek bu ma la ko firi loon mu dal la am na ko xam ne da ko mas a laaj kañ nga yomal xiyaam sëñ bi di ko tariloo muy tari ba agsi ci inna allaha yafsilu baynahum sëñ bi ne ko taxawal daal di jóg dem ba ca ëllëg sa mu laajaat sëñ bi loolu ne ko démb dama tari woon ba ci fii nga taxawloo ma sëñ bi ne ko boo àggoon ci yowmal xiyaamati ji démb lay doon boo ci àggoon saa taxaw nga xam ne xaal bi bu teewee mooy ba muy bind sëñ Isaa jenn ba mu bindee Isaa xelam dem ci jenn mu bàyyi ko junne xelam dem ci jinne ndax jenn ak jinne sëñ bi nee sama xel da cee dem rek ma bàyyi ko ndax xam naa ne bu ma ko bindee ñu lor ko te teewul sëñ Isaa bis boobu la ko jinne yi dikkal ba léegi xam nañ ne njabootam ñu ci bari loolu da leen topp gis nga baat boobu sëñ ma bañ njaay bi ko sëñ wanee mbind mu koy xool xam naa waxtaan murit la da ngay wër nii nekk sëñ ma bañ sëñ la ko won mbind mu koy xool ba yàgg gis ci ab baat mu taxaw bi mu taxawee sëñ bi ne ko xanaa baat bi daa xaw a luxaa mu ne ko waaw sëñ bi ne ko fu bu ngeen gisee baat bu luxaa fu ngeen koy xoole mu ne ko ci mun jit wala xaamuus sëñ bi ne ko foofa ku fay seet sama luxa doo ko gis mu ne ko kon nu ñu def sëñ bi ne ko da ngay xool lawhul mahfuus mu daal di téen daal def nii bi mu téenee sëñ bi daal koy xool ne ko ana loo def nii mu ne ko fu mu féete sëñ bi ne ko bismillah yow de yaa ngi naan yàlla mi ñu tiima yem daa ne ko lawhul mahfuus bu ñu la koy wan fu sa njëjëm rek mooy fu sa kanam jëm rek nga gis ko sëñ ma bañ ji nee na booba la tàmbali fu mu jëm di gis lawhul mahfuus fu kanamam jëm rek kooku boo ko bégalee kon maanaam lu mu la wax rek wala lu xaalam teew rek loola daal di kii moo tax ñu daal bëgg di wax ak moom wax ju neex gis nga mas naa laaj Cheikh Ibra Fall am mbubb moo xam ne daa am ku ko jox sëñ bi ngir bëgg sëñ bi jox ko ab barkeelu sëñ bi téye mbubb mi daan ne ana lu di xaymaam am ñu tàmbalee wax Cheikh Ibra ne ko ca ba nga ko laalagul de amoon na xayma waaye bi nga ko xasee laal amatul xayma gis nga dañ daa dàkk waxin wi dégg gis naa ci mbindum sëñ ma dem fu mu wax ne maanaam
moom Cheikh Ibra Fall da daa wax maanaam baatu maanaam li mu daa wax sëñ bi mooy làmmiñ wuñ sos bu yàlla xar rek borom di wax laa ilaha illallah moo tax waaye ba mu des samaw làmmiñ man Ibra Fall ba yàlla lay xar samaw làmmiñ sëñ Bamba ana looy liggéeylu sëñ Bamba sab liggéey a ngi nii loola taxoon baatu déet wax nañ ne daw ko mësu ko jëmale ci sëñ bi bu ko sëñ bi yónnee sax bu ne ko da nga koo gisagul danaan ko maa ngi koy bëgg a gis maa ngi koy bëgg a gis waxiin yooyu yu ñu war a téyewaat la yu ñu war a téyewaat la sëñ bi mi ngi koy wax léegi sëñ Mat Jaw Paxa sëñ bi daa mas a toog sëñ Mat Jaw Paxa ku amoon kiimaan la ci sëñ bi mas naa toog këram ñu kasfu ko jërëjëf ñu kasfu ko muy gis malaayika yi ñu mel ni ay picc toog ci kaw kër ci kaw kër gi di moolu ñuy sol ay dàll ci biir kër gi loolu def ko xaal mu jóge këram waaxu jëm si ci kër gi bi mu agsee fekk gaa ñu toog mu bëgg koo wax waaye neen dama ne tëll rek sëñ bi daal di siggi xool ma suñuy bët daje nee sëñ bi ne ma Mat Jaw Paxa defal ne sa boroom xam ba ca defal ne sa boroom xam ba ca moom kenn gënu ko woon man wax ju neex moom sëñ bi moo tax ma ñi dañ daa wax naan bu daa waxee yow doo bëgg mu bàyyi ndax sa cër yépp a koy yëg am na naar bu ma sa toog ak moom sëñ bi dàq ñëpp naar bu tudd Muxtaar nee na ñëpp dem bi ñëpp jóg demee naar bi jóg sëñ bi ne ko yow bëgg ko ci bi mu toogee sëñ bi daal ne ko sama borom nee na ma teral la daal ne ko ixtar tànnal naar bi ne ko laa axtaaru ixtar lii du ma tànnal ma sëñ bi daal ne ixtartu lil muxtaari maxtaaruhul muxtaaru lil muxtaari gis nga waxi nu ne ixtartu lil muxtaari maxtaaruhul muxtaaru lil muxtaari daal di indi lu soow mu sedd jox ko mooy tànnal naa muxtaar mi la tànnkat ba tànnaloon kam tànn mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy def rañaan bi waxin moo tax daf ko taamu woon sëñ Mat Jaw Paxa sëñ bi daa toog ci wetu sëñ bi ñu dégg ab kuy yuuxu ab sàcc ci misaal ngir mu leer biñ déggee kuy yuuxu sëñ bi di leen nattu daal ne ana loolu lu mu doon sëñ Mat Jaw dandu si ne ko buñ ci amee ndigal de nettali ko nga xam ne gis nga sax da ci am ndigal sëñ ne ko am nga ci ndigal mu ne ko kooku day jaamu bu yàlla la woon bu doyloowul la ko boroomam wërsëgal mu fekk wërsëgu moroomum jaamam mu doon te sàkku ndool leen te amu ca ndigal boroom wërsëg ba fekk ko fa ñoom ñaar ñu ànd jiitle di yokku seeni jéego mel ne que bañ demee ba ca pénc ma nag tuut tànk yi di leen yokkulee jéego ya mel ne que jiite woon nag dañ koo dab di ko tegoo ay bant muy saalit bay waxee noonu muy waxe waaw xoolal gis nga néewul ab sàcc la waaye dana jaamu bu yàlla la xoolal seere si rek jaamu bu yàlla la woon bu doyloowut la ko boroomam wërsëgal mu fekk wërsëgu moroomam jaamam mu doon te sàkku ndol leen waaye waxul ne doon te sàcc mu doon te sàkku ndol leen boroom wërsëg ba fekk ko fa ñoom ñaar ñu ànd jiitle di yokk seeni jéego waxul daw ndax daw day mel ne nga tout tànk yi waxul gone yi ñu koy tegoo bant waaye waxul ñu koy dóor muy saalit bay waxee noonu waxul muy yuux buñ déggoon Sëñ Tuubaa nag suñ taskati xibaar ci ñii la ñuy jàngee nu ñuy jàllalee xibaar waaye xoola boo demoon sesti fa ñuy jàngalee nu ñuy tase xibaar duñ la jëlal mag ñi di la ko jox te ngir nga joxe xibaar war ngaa joxe xibaar bi te doo gaañ ki ngay jox xibaar bi doo gaañ ki xibaar bi dal ci kawam te xoolal ñi ngi am lii te jëriñëwuñ ko waaye dañ koy barkeeloo rek dem léegi kon murid yi nga xam ne dañuy yëngu ci wàllu tas xibaar ñii lañu war a jël def leen ay royukaay ci ni ñuy tase xibaar Sëñ Tuubaa mas naa ko laaj ne ko ana diw mu ne ko dee na waaye suñ dana ko xam nga loolu aada la woon bu njëkk ñi xamutoon daanaka ba mu fi jógee yàggul waaye suñ dana ko ni ngay xibaare ni ngay kii metti na ni ngay tàggee dafa metti kon waxin yooyu waxinu taalibe la woon Cheikh Ibra Fall wax nañ ne am na bis boo xam ne daa jël ay yu bari maanaam aw dem kër ak kaala ak mbaxana aku yat am fu mu ko teg ci bërëb bi ci kër gi xam nga dara buub kër gi lu bari moom bi sëñ bi génnee gis loolu daal di wax ne ana ko fi teg lii loolu la wax dem ñu lijjanti ba xam ne moom la bi sëñ bi jullee ba ñëw daal di laaj comme doon ñu ne ko Ibra Fall la sëñ Tuubaa dawut tudd nit te teewut dane nañ ko woy bu ñëw ba mu ñëw ndax mu wax li mu ci jublu
bi mu ñëwee sëñ bi ne ko Ibra Fall ana loo jubloo lii mu ne ko moom day leeral ko ne ko fere yi laa doon jàngal dama leen a bëgg a wax ne ku fi sol lii muy mbaxana mi mbaa nga sol fi lii muy dàll yi daal di joxañ yat wi ne danaa ko dóor kii joxañ la ca des daane ba mu génne lee gis nga jàngale la moo xam ne gis nga li mu bëgg a wax na ko te waxut benn baat bu ñaaw làkk wolof yi maanaam daa doon làkk woo xam ne Sëñ Tuubaa daa mel ne suñu borom da ko waajalale moo tax Sëñ Bay Jaxate mas say waxtaan ak gaañi di leen wax naan leen waree wa dem na kër nga waxi mag dem nañ taali sëñ bi ne ko Babacar Jaxate mu ne ko Mbàkke mu ne ko ni ma leen gën a déggee wolof noonu laa leen gën a xamee yàlla ni ma leen gën a xamee yàlla laa leen gën a déggee wolof daane ko waree wa dem na këng làkk dem na kóoni moo ko jiitu daane ko da nga naan làkk dem na kóoni waxi mag dem na nañ taali bàgg war na mbaam lu waaye doon jaay léegi mu jot ca fay ga waree wa dem na këng daane ko noonu lañ koy waxe daane ko làkk dem na kóoni mooy ku tawati faatu saafara ju baax ak ju yemamaay lépp a ci yem loo ko ci jox da koy tax a gaaw faatu waxi mag dem na nañ taali mooy bu ruuga rotee waxi bañ ya ak waxi soppe ya lépp a ci yam jenn wax lay doon mooy na fi néew bi jóg bàgg war na mbaam mooy mu kàllaf mu sàngoo lu weex ñu teg ko ci jaat mu dëddu këram wuti sëg ya benn yoon lay amee dootu dellu si lu waaye doon jaay léegi mu jot ca fay ga mooy bu ñu ko tegee ci buntu bàmmeel ba koy bëgg a dugal ca biir lu mu jëfoon ci digganteem ak boroomam léegi mu jot ca fay ga ware wa dem na këng mooy bu ñu ko dugalee ca biir bàmmeel ba sës ko ca koosu bàmmeel ba ku ca amoon kaala da ngay gaaw rocc ku ca sa loxo nekkoon nga gaaw rocc ngir yàkkamtee suul bi Sëñ Tuubaa tollee foofu daa am ku xaaju ne ko nun dee Mbàkke bu boobaa yaakaaruñu fa ku may waaye sëñ bi da koo dogaat bàyyigu ko mu àggale ne ko gisuñu lu ko fa tane de mooy yaakaar ko fa moom sëñ bi ndax foofa moom dafa mane moom Sëñ Tuubaa dadaa wax ne adduna aw ma fi suus maanaam aw ma fi dara waaye ëllëg tëleew ma fa dara loolu daa wax daana wax ne sama mbirum bopp ak seeni mbir ak fa ma jëm ak fa ma leen jëme ni ma sama rëddi baaraam yi leere noonu la ma leere ma saawoo sëñ Abdoulaye Ndiaye xaasim ne ko buñ jullee ba noppi na ngeen ma fekk ne buntu sàngam nañ fa daje sëñ Abdoulaye Ndiaye xaasim nee na ñu gaaw teel a dem xamuñu nee na keroog lu tax ñuy woote waaye nee na bi sëñ ubbee ba agsi daan ne Abdoulaye Ndiaye xaasim ñëw ngeen ci waxin wu neex mi ma doon wax léegi sëñ Abdoulaye Ndiaye xaasim ne ko Mbàkke ñëw nañ balay booba nee na bi mu tontee loolu sëñ bi daal ne waat bërépp dugg ci biir def fa ab diir génn daan ne mbay boo ngeen dem bu boobaa du yàgg du të ndax xam naa fa ma jëm xam fa ma leen jëme gis nga waxin mu neex moo indi sëñ bi wax leen doon moo tax kon nag Sëñ Tuubaa moom fàggu na lépp ñun wut àjjanaak yooyu wëratuta doon suñ mbir nu ñuy def ba maanaam bu ëllëgee buñ dajee Sëñ Tuubaa mën a siggi xool ko foofu la bànneex ba nekk waaye ëllëg dana bari ñoo xam ne duñ mën a siggi xool sëñ bi ndax kersa te sëñ bi foofa abraar yaa koy dar te nee na foofa lañ koy liggéeyee de fi mu ne fii nii wutukaayu jumtukaay yoo ko mën a liggéeyee lay doon waaye liggéey ba foofa la Sëñ Abdul Ahad nee na woon Sëñ Tuubaa nee na bu ëllëgee yomal xiyaam ba ñépp teew ñuy wax ñuy tudd borom jamono yi kuñ tudd nga jóg ràmm Sëñ Tuubaa nee na bu ñu agsee ci sama tur ba tudd ko samay nit ñooy jóg di ràmm nee na samay gaa yi dañuy ràmm di ràmm ba waa penc ma ñépp maase ne ana ki nga xam ne bañ ko tuddee ba léegi gisal guñu ko waaye aw nitam la ñu gis taalibe Sëñ Tuubaa yi ku ko jox addee Sëñ Tuubaa yàlla nga jariñu àddina ak alaaxira nee na bu boobaa samay gaa yi ñooy jóg di ràmm ba waa penc mépp ne ana ki nga xam ne bañ ko tuddee ba léegi aw nitam la ñu gis waaye moom gisaguñ ko Sëñ Tuubaa nee na bu boobaa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam li ma doonoon ci moom fii moo koy doon ca man foofa moo leen di xamal may kan mooy puukarewoo gi mu koy puukarewoo Sëñ Tuubaa nag dajaa teg ne bu boobaa nag ku ma féetewul foofa na la wóor ne féetewoo ma fenn mooy ku ko liggéeyul ca bis booba liggéeyaloo ko fenn kon liggéey ba foofa la murit du bëgg ku ko ràmm maanaam ràmm xasida gi ñu doon jàngale xasida muxaddamaatul amdaa xasida muxaddamaatul amdaa Sëñ Tuubaa mas naa wax ne maanaam ku mësta def lu neex yàlla sax soo ko bëggalee àjjana di ko jàngal ba ci yubashirukal baaqi ji jërul ngay àggale ndax la nga ko bëggal am na
nee na woon bu ëllëgee yowmal xiyaam ku mën a yor drapeau rasulullah sallallahu alayhi wasallam raayoo yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na bu ñu jàngee wenn way ci muxaddamaatul am da nga ko wàcc daw xam ne yëyoo kon murid yooyu da ko war a weesu waaye dafa war a am leneen lu mu jubloo liggéey Sëñ Tuubaa te waajal ko li ma doon junj léegi nag moom lay mujje mooy ñu yaru ci liggéeyu Sëñ Tuubaa bi ndax lim ci daj ndax maanaam Sëñ Tuubaa mooy ku dund goo xam ne li muy yàgg mëstee dund bànneex maanaam histoire Sëñ Tuubaa li muy yàgg maanaam sëñ bi xoolal sëñ Basiiru bi Sëñ Tuubaa di fi jóge maanaam feeñugul jamono wala ci lay feeñ jamono te bi Sëñ Tuubaa di ñëwaat lay toll laxat radiyallaahu te diir bu su gàtt la ko fi gisaat bàyyiwaat ko fi dem nga xam ne dundam gi yépp maanaam bëgg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moo tax mu teqalikook am réewam teqalikook ak njabootam teqalikook ak taalibeem ñun ku ci bëgg Sëñ Tuubaa jaralagul loolu kum ko ci yóbbeegun itam maanaam ci biir liggéey bi sax ci biir liggéey bi li ñu ciy gaar mënuñu ko muñ maanaam ci biir liggéeyu Sëñ Tuubaa bi donte benn bis sax ñu ëpp ci ñun li ñu ciy gaar mënuñu ko muñ te Sëñ Tuubaa xoolal li ko gaar ci liggéeyu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Tuubaa gi nga xam ne moom la gënoon a bëgg moom sëñ bi nga xam ne ak bëggam Tuubaa ñépp a ko xam Tuubaa googu ci jëm boppam maanaam suñu borom dëkk koo génne yemul ci génne ko waaye dafa Tuubaa dafa maanaam mel ne lu raaf kenn nekkatu fa loolu la doon juñ ci xusóor yi xallat wal ahlu an yi tafarraqat bi mu fiy jógee ànd ak ay noon bi ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di feeñu lenn la ko xamal mooy luy bëgg a ñëw dinaa la ko wax waaye lu ma la ci wax maanaam foofu la ci yem maanaam jomi dékku ko yaa koy am ba ci des mooy sëñ bi bu ñu koy waxtaanee day bari ñoo xam ne dañuy jàpp ne Sëñ Tuubaa moom lii ko daan del da ko dawut yëg te sëñ Abibu daan wax ne mas nañ ko koo laaj am na ko mas a laaj ci njaareem mu ne ko su ma ko doon yëg ñëpp man ko su ma ko yëgutoon ñëpp man ko te nee na sëñ bi ñëw na ba njaareem maanaam jeexit yi ya ko daan dal nekk ci yaram wi ñu koy dindi maanaam loolu mooy tegtale ne yi fi metti woon na ndax sëñ bi godd yi ko daan màtt bi nekkee ci géej gi dañ daan bàyyi ci yaram wi dara te la ñuy bàyyi ci yaram wi sëñ bi du wokkatu du ko dindi ndax loolu da ko jaayanteeg boromam nga xam ne bi mu ñibbisee sëñ bi mu ñibbisee ba teg ba Maam Cheikh Anta la njëkk a gisanteel ndax da ko woo ci biir waaye Maam Cheikh Anta gisoon na ko it ca yoonu njëkk wa waaye teewut bi sëñ bi ñëwee bi mu ko woowee ci biir bata bi mu jàkkaarloog sëñ bi daa tàmbalee jooy ndax sëñ bi lu weex la sol waaye lim sol fagg na weex na waaye teewut dafa dem ba fagg wax nañ ne bi mu tegee tànkam ci suuf ba agsi ci suuf kaala gi mu yoroon da doon laal suuf waaye da ko yëkkati sànni ko ci ginnaaw daal ne ñi ma àndaloon de waxuma la sama diine waaye sama kaala gi sax mënuñu ko soppi waxuma la sama diine waaye sama kaala gi sax mënuñu ko soppi danaa koy wax ne murid yi war nañu jàngee Sëñ Tuubaa ci loolu ku ci tukki ci nun tukki géej gi nit ki mën na cee jànge loolu ku ci tukki ci ñun Amérique boo delsee ñu xam ne yow Amérique nga jógee ndax bagage Amérique rek ngay yor moom ngay wax moom ngay sol boo demee France noonu boo demee Italie noonu Sëñ Tuubaa dem na tukki na ci tubaab yi tukki na ci naar yi te kenn mës a gis ak solam soppi ko naare wala mu tubaab bi te ñun ñaar yooyu ñu yàq ñu dem ci tubaab yi bu ñëwee tubaab yi ñu dem ci naar yi bu ñëwee naare te Sëñ Tuubaa ñaar yooyu mës koo soppi te teewul maanaam sëñ bi tukkeem moo gënoon a metti ndax yow boo tukkee léegi da nga gis ay olof yooyu waxal Sëñ Tuubaa ne daawul gis sax ku dégg wolof am na ñaar ñu mas di xuloo ci wetam di làkk wolof yu setul waaye sëñ bi nee na làkk gi ñuy làkk wolof yu setul rek mi ngi may fàttali réew mi bërëb yooyu nag Sëñ Tuubaa dund fa dund goo xam ne nii kenn dootu ko fàtte te Sëñ Tuubaa da ko daan nettali léeg-léeg nga dégg nit ñi di la wax ne la waxtaane géej géej nangam ak nangam déedéet alxuraan xissa yi ci ñëw bari li nga koy jàng teewul saa boo ko jàngee am ci tuyaaba waxtaane Sëñ Tuubaa geeg yooyu bokkut ak ay thèmes yoo xam ne da nga koy bind nii rek wax ko jubluwuñ ci loolu waxtaane Sëñ Tuubaa ak jaamu yàlla ci ki koy wax ak ci ki koy déglu xissa bi bu ñu la ko nettali woon léegi boo ci amee pas-pas da nga ci am ak leer guy yokk sa bëgg Sëñ Tuubaa bu subaa boo ko defaatee noonu waaye doonul loo xam ne danga naan waxoon nañ ko waxaat nañ ko xissa Muusaa yi ci biir alxuraan bis seen mën nga ko jàng waaye saa boo ko jàngee am ci tuyaaba
te xissa la yàlla di ko nettali yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax Sëñ Tuubaa da ko daan nettali am na naar bu ñuy wax Muxtaar suñ mas na koy nettali tukki géej gi ba génne ab tànkam ab légét wan ko ko ne ko légét bii de ca tukki ba la ma toppe ne ko daa am bërëb bu ma nekkoon ay xorondoom sàmma di matt sama jëmm ji ba agsi ci yax bi Muxtaar tàmbalee jooy sëñ bi ne ko loolu wéy na ñu ngi ci jamonoy sant daane ko léegi ñu ngi ci jamonoy sant tubaab yi ku xam liñ def Sëñ Tuubaa doo bëgg nasaraan yi ndax àggoon nañ ci maanaam biñ ko mënalu dara it dañ koy sànni ji ci biir àll bi sëñ bi léeg-léeg daana am ci biir àll bi lu ëpp weer léeg-léeg daana ci am ñetti weer wala juróom-benn weer nga xam ne bu ñu demee ba jàpp ne faatu na day am lu ñu fëgg xool ba xam dana ñëw suñ ko fëggee rek dañuy seen sëñ bi di ñëw bàyyi ko ci biir àll bi ñoom seen yoon nekku ci xamuñu ba xam mi ngi jëfandiku wala mi ngi naan wala dara bu ma saa ne ñëw léeg-léeg da nga koy gis mu faggu lool ndax ci biir àll bi rek lay nekk léeg-léeg ñu daan ko booleeg seen soldaar yi loolu mooy gis Musaa Ka daan bu ñuy maaj muy taxaw faratay boromam ci biir soldaar yi Duudu ma Mbay moo ko fa daa yóbbu léeg-léeg da ko daa rooseloo ay garab te sëñ bi da koy def ndax booba lu ñu ko digal lu dul ak mooy yàlla da koy def Duudu ma Mbay daana tux ñëw di ko xër Sëñ Tuubaa daana naan sàngara ñëw di ko buusu daana boole sëñ bi ak gaañi sëñ bi di jaamu yàlla mu jël jigéen ak góor andi leen ci kanam sëñ bi ñuy sëy am na jamono yoo xam ne yoon wi muy jaar la ñuy wax ay jigéen ñoo xam ne dañuy sàgganul ñu fay taxaw nga xam ne ay garabi màngo lay doon li leen xamal ne sëñ bi mësu koo gis daan bis ñu laaj ko ne ko ndax mas nga leen a gis sëñ bi ne leen déedéet mësuma koo gis nga xam ne moom day sëgg Sëñ Tuubaa dafa bari woon kersa fi ne dawul siggi di xool nit jàkk day siggi rek seen bët daje dafa bari woon kersa waaye dafa amul fulla muy dund yu metti am na jamono yoo xam ne dañoo wut bërëb boo xam ne dañ ko yatt ba mu tolloog jëmmam te sëñ bi nee na bala ñu ma faa dugal dañ may takk buñ ko takkee ba mu dëgër nee na ñu dugal ma fa nee na lu dul waxtu julli te bu jotee sama borom mooy dogal ci seeni xol ñu génne ma xissa boobu may faral di nettali nga xam ne sëñ bi moo ko daa nettali muy bi muy jógee fii di dem Ndakaaru bi mu demee Ndakaaru Sëñ Tuubaa dama koy faral di wax ne Ndakaaru ñu bari dañ ciy xaw a jàpp ne Sëñ Tuubaa metti di yàllay jàmbat sëñ bi lam daj Ndar jàpp naa ne moo gën a metti lam daj Ndakaaru ndax lam daj Ndar moom dane duma ko tudd duma ko wax ci sama làmmiñ ndax duy teggin kon ku ne xam ne ëpp na bu dee Ndakaaru boo gisee Sëñ Tuubaa di ko mettitlu naan ida dakartu dalika al mabita bu ma fàttali koo fanaan ma wa dalika al amira wa sabuta taarat ila al jihaadi bil armaahi nafsi walakin dabbahanil maahi la tax muy fàttali ko loolu mooy Ndakaaru lañ njëkk a xañe Sëñ Tuubaa mu jël ab jëam teg ko ci suuf gis nga moom lu koy naqari mooy la muy jëmee ci yàlla ndax néeg boobu ñu ko dugal ci Ndakaaru sëñ bi ba mu fa duggee mënta julli te timis fa la ko fekk ndax dafa woor ba na boole ko war a julli masa ko nekk li sëñ Amsatu Jaxate ak sëñ Bay Jaxate sëñ Babacar Sarr bi ko sëñ bi nettali ne ko ba ma fay dugg de kaala gi ma yoroon ak kaamil bi dañ ko bëggoon a teqaleeg man te ñaar yooyu sëñ bi nee na fusta yéene teqali ko ñoom ñu koy nangu ci man may gàntal ñu koy diiroonteeg man diiroonte googu nag ci lañ ma bëmaxe daane ko moo tax dama dugg ak doole tànk bi ma njëkk a teg dama ko teg ak doole moo tax dafa sar ba ma koy séen yéen a ngi seetaan Laamyane TV bu la